donc kon ñoom leen xalaat ëllëg parce que loo leble rek moom buñ la ko fayee warul metti ci yow. donc ñii fayantoo bi moo amul njëriñ nañ liggéey Sénégal et puis mën nga ko def ci sutura dans la discrétion dans la sérénité ku jël nga woo ko ne ko jël nga voilà la situation. mu wax la mu joxe moom it avis sur la question. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu Jammeh Suzanne Camara li nga xam ne loolu la wax bi mu génnee prison gars yi bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi ñu dem. donc kon ñoom leen xalaat ëllëg parce que loo leble rek. moom buñ la ko fayee warul metti ci yow. waaw donc d'accord nañ reddition des comptes mais pas règlement de compte moom ñi mu fi tëkku woon ñëpp Ousmane Sonko laay wax. ñi mu fi tëkku woon ñëpp tey mu ngi jàkkaarloo ak ñoom mu ngi xeex ak ñoom foofu kenn ñaanulu ko sax yàlla kenn mu nekk fa waaw ku fa nekk rek nattu moo dal sa kaw nga nangu ko maintenant nag am na natt yoo xam ne nag kenn ñaanu ko yàlla mais man pour mes convictions politiques et syndicales je suis prêt à y retourner. da nga jàpp ne moo la fa yóbboon kon loolu. sama conviction politique ak sama position syndicale comme ni ma ko waxee samay conviction politique moo ma fa yóbbu te su fekkee ne c'est à recommencer pare naa pour delluwaat ñoom su fekkee ñu ngi may dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow ak Ousmane Sonko samay conviction politique ak samay conviction syndicale pare naa ngeen yóbbuwaat ma foofu du ma ci reculer maître te am na yu bari yuñ fi wax bi ma nekkee foofu je n'ai jamais présenté d'excuses amalu woo kon musuma wax kenn mu présenter des excuses pour moi mais waxuma fi lu fi Ousmane Sonko waxul defuma fi lu fi Ousmane Sonko deful ak ñi mu àndal Ousmane Sonko n'a jamais présenté des excuses devant les Sénégalais musul taxaw ne maa ngi retirer samay propos maa ngi jéggalu musul am il n'a jamais présenté des excuses devant les Sénégalais ou bien des excuses aux Sénégalais man moom ak ñi mu àndal ñu jàpp ne man dama leen tooñ man ma leen di présenter des excuses je ne le ferai jamais jamais mu leer Sénégalais te bés bu situation bu mel ni dalaatee ma maa ngi avertir ma famille politique ak syndicale ak ma famille de sang bu ma kenn ñaanal njëkk. ñu ci bëri ñuy teg loxo da nga jàpp ne sur la question des libertés ce nouveau régime da ci am faille parce que dara changé wul rupture bañ doon xaar par rapport à ça dafa mel ni dara changé wul. mais rien n'a changé. donc ñii fayantoo bi moo amul njëriñ nañ liggéey Sénégal et puis mën nga ko def ci sutura dans la discrétion dans la sérénité ku jël nga woo ko ne ko jël nga voilà la situation. mu wax la mu joxe moom it avis sur la question. Mansour Faye mu ngi nii. juge bi àtte na ñu ngi ni tere ko mu génn pour lan. très bien. il a le droit de voyager. Mansour fan lay daw. maire Saint-Louis bu doon daw sax ma ne ko bul daw. fan la daw jëm. donc buñ ko soxlaa. mais mën naa ñëw bu amee soxlaam nañ ko bàyyi mu dem doxi ko. très bien alors. mais fayantoo bi defante bi. pour lan jafe-jafe sénégalais yi ñu ngi fii. dinañ ci ñëw sax ci jëm dund gi. ñoom ci politique lañ nekk. waaw donc selon les humeurs du chef de gang muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xamul dara. pourquoi mooy traiter le chef de gang. non c'est le chef de gang. c'est pas parce que son ministre a traité le président Macky Sall de chef de gang que moom tamit on peut lui traiter wala on peut le traiter de cette. ainsi waaw ba tey parce que ñoom du yow yaa ko waxal sa bopp. waaw loolu lañ traité sama patron. donc man tamit seen patron ma traité ko loolu jeex na. voilà bu leen neexee nag ñu ñëw jël si waat man pare naa waaw. alors donc seen chef de gang lu ko neex mu wax lu ko neex mu def te xamul dara mënul dara c'est ça la vérité ñoom tey dañu war a wàññi wax ci te liggéey jëf ba pare am na ñu nekk seen wet wala am na yeneen Sénégalais yoo xam ne mën na leen wan yoon te affaire bi jafewul mooy xool jafe-jafe askan bi nga taxaw ci koom-koom bi dox nga wuti xaalis ba pare am na ci loo xam ne aussi ñu développé au niveau intérieur oui Sénégal li ñuy lekk ñu fexe di ko bay agriculture bi
mais ñu développé ko. yooyu yëpp mi ngi seen programme. oui élevage. mais yooyu mu ngi seen élevage. napp bi ñoom am na lu ñu ci waxoon avec les licences de pêche ak yeneen ak yeneen mais loolu tamit ñu jëfe ko mais jeex na. ñoom ñëw neen ak seen livre solution xam nañ jafe-jafe yi tey ñu ngi exercer le pouvoir mais jafe-jafe yi man am na yu ma fi wax léegi. te yow xam nga ne loolu la. nit ñi am xëy yi buñ ko wàññi salaire yi yokku pouvoir d'achat bi yokku. njëg yi wàññeeku. alors donc ci loolu lañ leen di xaar. mais pas nappaate bi. parce que ñun kan lañ mën a napp kan moo leen mën a ragal surtout ñoo xam ne ñun dañu nekkoon ci opposition xeex ba jël nguur exercer pouvoir nga bëgg na yow dag ñuy napp ñu ragal la Ousmane Sonko lan moo war a nekk ci moom ba ñu nit war ko ragal laa xamul kenn ragalu la yaag ñi nga àndal kenn ragalu leen koo leen faalewu leen il faut que ça soit clair. Très bien alors Ahmed. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam. tey nag Ahmed Suzanne Camara dañ leen indi loon quoi Ahmed Suzanne Camara tëjoon nañ ko fi xaw ma daa mel ni 6 mois lañ ko tëjoon sax mais instant bii nii génn na quoi mais li ma seetlu ci kàddu yi nga xam ne Ahmed Suzanne Camara wax na ko Ahmed Suzanne Camara nee na gouvernement bi fi nekk nii warul nekk di fayantoo quoi boo xoolee fay moom mooy nit tooñ la nit jekku la tooñ la duma la yow nga dem ba jekku ko yow tamit nga fayu quoi loolu dara nekku si fayu aayul tooñ moo baaxul quoi mais fayu moom aayul quoi yàlla nee na nit bu la tooñee soo ko mënee baal nga baal ko soo ko mënul baal nga fayu quoi mais fayu bi bu mu ëpp bu mu yées dangay fay lu toll ni lim la tooñoon quoi loolu lañ wax quoi mais fayu aayul quoi Ahmed Suzanne Camara tamit Ahmed Suzanne Camara nee na ñi fi nekk nii changement amul quoi li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi nii quoi te li fi nekk nii baaxul kon Ahmed Suzanne Camara yow d'accord nga ne li fi nekkoon baaxul d'accord nga loolu quoi d'accord nga ne yéen a doon tooñ di jaadoole nit ñi jàpp nga ne instant bii nii changement amul ba léegi nii yow da nga wax ne ñii dañuy fayantoo nga ñëwaat nga ne changement amul ndax li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi nii kon yow d'accord nga ne yow li fi nekkoon baaxul képp koo xam ne nag jàpp nga ne changement amul yow sa xalaatu bopp la rek mais ñëpp nit ñu baax ñi nit ñu jub ñi ñëpp xam nañ ne changement am na quoi xam nañ ne changement am na carrément xam nañ ne tamit fayantoo amu fi ndax bu fi fayantoo amoon kon fi gouvernement bi fi ñëwee gouvernement bi mu fi soogee ñëw day fay lépp loo xam ne yéen defoon ngeen ko dañuy fayu quoi dem ngeen bu tas Pastef moom day wax rek day teppeeku rek mais bi yoon moom gis naa ne sa kaddu moom yaa ngi koy wodd bu baax a baax sa kaddu yaa ngi koy defaraat bu baax a baax par rapport ak ni nga doon waxee bu njëkk avant ñu lay jàpp ni nga doon waxee ak bi yoon ni ngay waxee wute na quoi loolu nag dafa baax quoi nit ñi foog il faut ñu yar leen fii foog ñu yar nit ñi nga xam ne dañoo réew xamadi lu leen neex ñu wax ci plateau yi démb defoon naa vidéo ci Abdou Nguer ma dégg booy am ay booy yoo xam ne dañuy dugg ci commentaire bi naan Abdou Nguer seul Abdou Nguer li mu wax mooy dëgg Abdou Nguer nii am ngeen ci droit quoi fii nit ku nekk am nga droit défendre ku la neex même bu nekkee ci ay fen yow am nga droit défendre ko nit mënu ci dara man moom saaga yi rek laay ñaawlu quoi gis naa nag ay nit dugg di saaga mais saaga yi rek laay ñaawlu mais lépp loo xam ne mën nga ko def ba mu des saaga nga défendre ki nga xam ne moom ngay défendre am nga ci droit mais pas ñuy nekk fii di saagande man mosuma def vidéo saaga fi kenn loolu moom dafa leer Ahmed Suzanne Camara nag man dafa dof ndax day wax fii ñëwaat fee weddiwaat boppam moom daal dañ ko teg pour muy défendre ñoom Macky Sall mais daf leen di yàqal quoi ndax dara xamu ko yow boo demee wane changement amul mooy li fi nekkoon baaxul waxuma ngay ñëw nga naan da ngay conseil gouvernement bi fi nekk nii pour ñoom ñu defaraat dundu sénégalais quoi jox ndaw ñu liggéey mais Ahmed yow da nga fàtte ne yéen a fi nekkoon def ngeen fi 12 ans ngeen fi def defoo leen fi dara joxoo leen ndaw ñi benn xëy joxoo leen ndaw ñi benn liggéey après nga ñëw quoi nga naan gouvernement bi fi nekk na joxe ndaw ñi liggéey Ahmed Suzanne Camara bu ñu la waxee yow waxal lan ngay wax comme ni ko Ousmane Sonko ko waxee woon rek yéen instant bii nii da ngeen a waroon toog ne nam bañ a yëngu bañ a wax bañ a def dara ay opposant ngeen nag c'est normal ngeen di wax mais boo leen di wax
ngir yàlla bu leen wax ci xëyu ndaw ñi ndax defoo leen fi dara bu leen wax ci injustice ndax ci seen gouvernement bi la ëppee woon bu leen wax jaay doole ndax ci yéen la ëppee woon kon bu ñu leen waxee wax leen yéen instant bii nii lan ngeen di wax quoi yéen amoo leen loo leen wax quoi instant bii nii moom wax dëgg fa yàlla noppi rek moo leen war instant bii nii gars yi nag dañ naan bukki bu yabee waxambaane ci doxin bala quoi Sonko ak Diomaye ñoom ñoo leen may fit bu ngeen génn di saaga nit ñi di wax yow moom saaga moom yaakaar naa ne pare nga si quoi dootoo saaga dootoo wax Sonko nañ ko rey nañ ko kii xam nga loolu la fi waxoon bañ jàpp yëkk na fi Ousmane Sonko lu nekk ci lu bon bañ jàpp ko mais instant moom say kàddu yi moom ay conseil nga fiy joxe gouvernement bi nan la ñuy def ba Sénégal avancé loolu moom dafa am njëriñ quoi même opposant chaque jour dañ doon war a génn di ko wax naan nii lañ war a def ba Sénégal dox nii lañ war a def ba Sénégal baax loolu moo waroon nekk débat bi quoi mais pas ngeen toog di saaga nit ñi suba ngoon tey moom wax nga fi waxi nit waxoo fi waxu koo xam ne mooy loolu donte sax yow nee nga pare nga pour delluwaat prison ñaanaluñ la ko yàlla ñaanaluñ la ko nga dellu Rebeuss ñun ñaanaluñ la nga dellu prison xalaatuñ ko sax xalaatuñ ko ndax dem nga fa xam nga li fa nekk xam nga li nga def bàyyi nañ la génn nga say kàddu changé na ngir yàlla Ahmed Suzanne Camara maa ngi lay ñaan nag ngir yàlla bi fi waxati loo xam ne dañ lay yóbbu prison jàpp si rek nag ndax danga am njaboot am nga ay doom am nga yaay am nga famille quoi pour lan nga bëgg a sacrifier sa bopp nii lan moo tax nga bëgg a sacrifier sa bopp di wax loo xam ne amul bopp amul génn di saaga di xaste loolu amul benn njëriñ amulul Sénégal benn njëriñ quoi man daa sama sañoon ñëpp nañ juboo booloo liggéey Sénégal ñu jubadi ñu jàppaleen teg leen si yoon amul leneen quoi loolu kese moo fi nekk instant bii nii loi amnistie bi nag dégg naa yóbbu nañ ko assemblée tey gars yi ñoo ngi koy càmbaraat quoi pour jàpp ñi nga xam ne ñoo doon rey ñoo doon tëj ñoo doon torturer nit ñi waaw am naa yaakaar ne dina jàll loolu mooy yoon quoi jàll bi mooy yoon waaw Ahmed Suzanne Camara nag maa ngi lay ñaanal ngir yàlla maa ngi la koy waxaat bu fi waxaat loo xam ne dañ lay jàpp di la yóbbu prison waaw gëm naa ne doo ko def nag gëm naa ne doo ko def biti bi nag mën na neex ba nga fàtte fi nga jógee ba fakkastalu waxaat loo xam ne mooy loolu bañ jàppal la di la yóbbu man loolu ñaanalu ma la ko yàlla quoi yow jógee dem nga prison xam nga la fa nekk ak fi nga jóge woon xam nga ne yaa tooñoon ñu teg la si yoon bu fi waxaat loolu noonu waaw am na ñoo xam ne nag ñoo ngi fi ñamaguñ prison xamaguñ lu fa nekk moo tax ñuy wax suba ba ngoon ci rajo yi ci télé yi waaw man nag ñaanalu ma leen yàlla ñu jàpp leen li ma leen di ñaan nag mooy nañ jubal jubanti waaw nañ wax rek bàyyi saaga yi bàyyi xuloo bi kon affaire bi loolu la woon bëggee naa leen gaay ba ci beneen vidéo jaajëf sama gaay